والصلاة والسلام عليه ومن والاه. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم المحمدي المعلوم، شيخي وممدي ورجائي أبو الفيوضات والتجليات، مولاي الشيخ سيدي أحمد ابن محمد السالمي التجاني، سقانا الله من فيض بحوره بأعظم الكؤوس والأواني، وأسكننا معه بدار التهاني. رضا الله يشملنا جميعا من الأزل إلى الأبد. mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu musloo ci suñu bakkan muslu dam ci seytaane, ñu ngi door suñu kàddu ci sant borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu daan may ay at ñu di fekk lii muy laylatul qadriya bu Mawlaaya Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, tey mu dellu mayaat ñu ko. kon borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant ci xéewal googu ak yeneen xéewal yi ko jiitu ak xéewal yi ñëw tabaarakallahu. di ko ñaan mu nangul ñu cant gi te dollu ñu xéewal gi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di door tamit suñu kàddu ba tey ci di ko ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu wutuñu ci jullil ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siiga bi nga xam ne moo ëpp doole ci julli yi, mu nekkal leer nekkal njëggal jëme ko ci suñu waajur yi fi jóge bu yàggul di baay alxaaji Samba Seen tabaarakallahu. di ñaan suñu borom yàlla na yàlla yeesal yërmande ci moom. di ñaan itam ngërmaande suñu borom yàlla na ko suñu borom dotti ci rawdu Mawlaaya Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak mboolem xulafaa tariqa bi ak mboolem muqaddam yi ak mboolem koo xam ni lam nga cofeel jëme ko ci Mawlaaya Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. di nuyu tabaarakallahu jotaay bi yëpp di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu nijaay, di suñu soppe, di suñu mag, di suñu sëriñ, di suñu lépp, di sëriñ Xalifa Fall tabaarakallahu. di ko ñaanal yàlla yàlla gën koo jàppale. di jaar ci moom itam di nuyu way juróom di Baay Alxaaji Alioune Fall, ñëpp xamal ko digganteem ak Saybat alhamdi Seex Alxaaji Abdul Aziz. ñu ngi ñaan ci yàlla góor gi yàlla na yàlla gën a bàyyi doon li ko wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di jaar ci Cheikh Xalifa itam dañu nuyu xadra Alaaji Ahmad Baro gi yëpp, buñ ci jiitalee suñu bàyyi Sëriñ Mouhamadul Munir mu yóbbaale géew mboolem ko Alaaji Ahmad Baro njaboote, moo xam ngay sët wala ngay doom wala ngay jarbaat, ñu ngi lay dugal ci nuyu boobu. ñu nuyu suñu bàyyi alxalifa Alxaaji Mouhamadul Munir, di jaar ci moom itam di nuyu suñu bàyyi Sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour, waaye itam di nuyu suñu bàyyi Ceerno Basiir Muntada Taha Cheikh Xaaji Umarul Fuuti ak mboolem xulafaa tariqa. di nuyu itam bu baax suñu mag di suñu sëriñ di suñu soppe di Baay Alxaaji Muudu Seen, di ko ñaanal yàlla dëgëral ko. yéen wi nga xam ne moom la fi góor gi bàyyi yàlla na ko yàlla woyofal ci moom, woyofal ko ci njaboot gi yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu tam bu baax suñu waajur wi nekk ci biir Alxaaji Mouhamed Seen di taaw góor gi, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko wàccuwaay di ñaan suñu borom lépp lu fi góor gi bàyyi ci wiraasa yàlla na ko suñu borom barkeel ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu tam suñu waajur bu jigéen wi nekk ci biir di ñaan suñu borom soxna Faama yàlla mottali liggéey bi ak jàmm, dara bañ koo gàllankoor ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di beral nuyoo tamit Sëriñ Babacar Seen tabaarakallahu, moom li ñu wax sànq ci bëccëg rek la ñuy waxaat. dama taseeg suñu benn mag bu ñuy wax Malick Ñaa, xaw ma woon ni sax tabaarakallahu ñoom ñoo dëkk fële, mu di ma wax ne moom mooy seen imam. ma ne ko am ngeen imam boo xam ne tànneef la, képp ku ko am na ko tëgg. waaw muy kenn ci suñu biir, waaye itam kenn jëppu ko ci jotaay, kenn jëppu ko itam ci yoonu taalibe. ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla barkeel ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu itam Serigne Moustapha mi nga xam ne boobu ba léegi tabaarakallahu moom moo yoroon di tagg yonent bi
di tagg Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye nuyoo yooyu yëpp ñu ngi koy dëxëñ di ko teg ci loxo Serigne Hassan mii nga xam ni ak Serigne Daouda mii nga xam ni ak Serigne Mouhamadul Amin ñoom ñi nga xam ne ñoo fi teewal a gum Kër Alaaji Ahmad Ba di leen nuyu di leen ziyaar di leen wàcce seen wàccuwaay dinaay wax ni ñoom kilifa yi seen njaboot wàccuwaayu xaafiru ba ci lisim la ñu amee ndax lisim lu mu bëri bëri pexe mënul wax ba jiitu xarfu mukk wa rubba tëtti abadan musadda wala yaliha al ismu illa nakira wa taaratan tudmaru ba'da al waawi ka qawlihim wa raakibin bi jaawi booy jàng mulhatul i'raab daf lay wax ne xarfu rubba lisim bi ciy topp par force nakira lay doon te xarfu rubba lu mu bëri bëri pexe lisim ba lu mu bëri bëri pexe mënul fexe ba jiitu xarfu rubba yéenay xarfu rubba ci jotaay yi ndax seen maam Alaaji Ahmad Baro la yàlla sampoon fii ak yonent yàlla Muhammad mu nekkaloon bi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane kon fu ñu leen fekk dañu leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom yàlla dëgëral leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu tam sama mag di Serigne Moussa Ba nga xam ni moom ku ma gis rek gis ko jotaay yu mel nii rek tabarakallahu la ñuy faral di am day taal otoom fu ne la ñuy yóbbu yàlla ko yàlla barkeel te yàlla dëgëral ko ànd ak suñu mag di Jibril Ba di taalibe Ceerno Jibril wax waaye di turandoo tabarakallahu moom itam mu teew ci jotaay bi mbokk yi ñu ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ni Seydi Ali Harazim Barada dafa wax ci jël biiru téere bi ci Jawahirul Maani wax ni maxaasinu ahlillahi la shakka jammatun wa ma qasabatu sadqi illa littijaani Seydi Ali Harazim Barada dafa wax ni man day gëm naa ni may yi yàlla may nitu yàlla yi cër yi yàlla cërale nitu yàlla yi mbóot yi suñu borom jox nitu yàlla yi man Alxaaji Ali Harazim Barada d'accord naa ni cër yu rëy la cër yu màgg la waaye nag bu dee am na xasabu sibaat ban bu ko raw bi ki nga xam ne moo jël lépp tot di séddale gaay nee na kooku billahi wallahi tallahi du kenn ku dul Mawlaay ci Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu te Seydi Ali Harazim Barada du ko ndaw Seydi Ahmed Tidiane mu ngi dajee moom dëkk bu ñuy wax Wadda bi ñu dajee Cheikh daf ko nuyu ne ko yow man maay sa sëriñ bi nga xam ni maa lay jokkale ci yàlla Seydi Ali Harazim xool ko mu ne ko ndax da ngaa fàtte gént da nga géntoon dajeeg nitu yàlla boo xam ne moo téye sa loxo di ko gësam ne la ñëwal ma yeggale la ci prix yàlla bi sëriñ boobu man la di Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu Alxaaji Ali Harazim yuuxu xelam dem ca gént ga moo xam ne kii mooy sëriñ moo tax Jawahirul Maani bii moom Alxaaji Ali Harazim Barada moom moo ko dajale ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Cheikh Tidiane say wax war na tuuru lépp loo waxati joxal ndigal Alxaaji Ali Harazim Barada mu bind ko bu ëllëgee muy sauvetage jaam yi fii ak ëllëg kon Seydi Ali Harazim du bu ndaw bu demee ba seede ni cëru nitu yàlla yi dafa rëy dafa bëri waaye nag Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo nekk ci joggar la loolu kenn du ko weddi kon Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mooy seexu jamii al masaayix mboolem sëriñ si seen sëriñ bi leen jommal ci wàllu yàlla mooy Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu te li yonent yàlla Muhammad am moom la Cheikh Seydi Ahmed Tidiane am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy feeñ jamono dañu informé xamal gaa yi ne am na kuy ñëw ku ñu wax yonent yàlla Muhammad wa iz qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin yonent yàlla Isa bi mu demee ba mission bi waaj a jeex dafa dajale banu Israil ne leen man day téere yi ma fi fekk yàlla wàcce woon ko ci Muusa wala ci Daawuda gëm naa téere yooyu dëggal naa ko waaye man itam téere bi ma yoroon dëggal naa ko waaye nag sama mission jeex na maa ngi fas yéene dem ci sama borom waaye nag am na kuy ñëw sama gannaaw ñu koy wax Ahmad di yonent yàlla Muhammad Cheikh Seydi Ahmed Tidiane tam am na nitu yàlla bu ñuy wax
Muhammadu Tirmizi mooy imaamu Tirmizi mu mag mi nga xam ne moo bindoon Ilaalu Sariya bindoon tamit Xatmul Awliyaa yi nga xam ne ci jamono ba ko bindee imaamul Qusayri nee na dañu wax ne kii li mu wax ci buutu nit yàlla dafa jéggi dayo ñu jël téere yooyu sànni ko ci géej gi yàlla di ko wattu jën yi lekkuñu ko téere yi benn xaraf yàquwu ci ba ci jamonoy imaamul Qusayri tëdd suñu borom xamal ko ni téere bi nga xam ne moom la Muhammadu Tirmizi bindoon téere bi dina jot na mu war a génn imaamul Qusayri moo yónnee ci marché bi yëpp ni jënd nañu jën wi nga xam ne moo lekk téere bi mu yónnee ñu dem jënd ko mu ñëw mu xar ko génne téere bi ba tey téere bi boo taxawaaloo ci makta gi di ko gis téere boobu la Muhammadu Tirmizi di junj li nga xamante ni moom mooy Xatmul Awliya bi nga xam ne ci la Mawlaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane toog nga xam ne moom la jot 12e jour ci weeru Muharram ñu dawal tuuti 18e jour ci weeru Safar mu jot lii nga xam ne mooy martaba al qutbul maktub moom Mawlaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kon Cheikh Seydi Ahmad Tidiane junj nañu mission avant muy ñëw te incha allah dina leer ci li nga xamante ni moom mooy biir waxtaan suñu temu tay nag ñu ngi ko jagleel Baay Alxaaji Samba Seen ndax tariqa bii di tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane borom jékkiwul jékki nag woote tariqa bi amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ibadati al axlaaqi bil wirdil jamil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jógal ruuxam fekk ruux Seydi Ahmad Tidiane fa mu nekk ci xaybu mu ne ko wàccal nga ñëw ñettali jaam yi soobu leen ci wàllu yàlla ba ñu am ngërëmal yàlla maam Seydi Haaji Maalik wax ne amara digal na annabi yonent bi imaamana suñu njiit di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bi tanazzulin ngir na wàcc li ibaadatil axlaaq bil wirdil jali ngir jëriñ nit ñi ci wér bi wi nga xam ne mooy aji feeñ di wér di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu keroog Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dañu ko d'accord naa wàcc waaye pour ma wàcc da ngay d'accord ma am ay garantie yoo xam ne moom laay bind nga garantie ma ko man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ngir ma mën a nekk buntu mucc ñeel képp kuy may ba du yàlla yonent bi d'accord loolu mu ngi ci risalatul fadl wal imtinaan bu alxaaji Ali Harazim Barada al-Fasi boo demee itam ci masaahidu rabbaniya bu Seydi Ali Harazim Barada itam di ko fa fekk waaye suñu maam Cheikh Seydi Haaji Malick wayal ñu ko tabarakallahu ci téere bii ñu yokkaage mu tula mu door nag di xuloo ki nga xam ne moo koy bis di ŋàññi Mawlaay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu góor gi ne wa haka ragma al munkiri al muntaqidi ala Tijaani aalami al mu'tamadi ya ayyuha naa'imu kayfa tunkiru diyaa subhin aaridan yantasir maam Seydi Haaji Malick wax ne déglu ma say nopp tàllal say nopp ma wax la ay mbir yoo xam ne bu dee contre Cheikh Tidiane moo la tax a jóg sa xol bi dina gën a bax sa yaram dina gën a tànn di nga gën a mer ndax Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ngi mel ne suba su feeñ kenn mënu koo teree feeñ Cheikh Tidiane mu ngi mel ne xaaru suba day tàmbali nekk lu ndaw di tasaaroo ba yegg fa mu yegg keroog bi tariqa bi di feeñ ci ay loxo fekk moom Cheikh Tidiane mu am 64 ans keroog bi yëpp yi feeñee ci loxo fekk mu am 46 ans di adadu waliyu keroog la tariqa di tàmbali di tasaaroo ba fii tey maam Khalifa Niass wax ne amma fuyudaatu hada cheikh sayidina ahla albasitati ahla albadri walqadar fi siini walgarbi asraaru tariqati ma anwaariha fi rijaali tummal alxuhar mu ne tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rek ngay déparé fii ba fi àdduna yam foo fekk alquran wala nga fekk fa ay jullit yuy julli di nga fa fekk naasiril xaq bil xaq kenn mënu ci dara Seydi Haaji Maalik na yow mii contre Cheikh ndax da ngaa am poids booy nattee nitu yàlla yi comme nag da ngaa jóg di contre kon war na maa wax kon nitu yàlla bu nekk ban dimension la toll ci yàlla
mu ne comme mënoo ma ko wax nag fa kayfa xaaluka wala yazaalu murtaqi al marati istimaalu mu ne comme Cheikh ay mbiram day yokku taalibe yi di gën a yokku tarixa bi di gën a tasaaroo kon yow fan nga jëm te man wóor na ma ni simaalu mooy sang ba di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane du dañ mukk murtaqi al marati bi di ku ñuy yëkkati ay martaba ba keroog yàlla di wal bugte mboolem nitu yàlla yi d'accord nañu martaba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ki nga xam ni mooy suñu maam di Seydi Abdul Qadir Jeylaani nga xam ni Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi mu demee ba puus ci martaba yi laaj na yonent yàlla Muhammad ne ko ayyul awliyaa a'la maqaam ana kan ci nitu yàlla yi moo gën a kawe maqaama yow yonent yàlla Muhammad yonent bi ne ko al Jeylaani wal Xaatami Seydi Abdul Qadir Jeylaani ak Muhammad ibn al Arabi al Xaatami Cheikh Tidiane romb leen ndax ci téere bii di Jawaahirul Maani ci rima Cheikh Hadji Omar mu ngi nettali wax ni dafa am benn bisu àjjuma Cheikh Seydi Ahmed Tidiane jékki-jékki ne waral leen ma Cheikh Mouhamadul Ghali ngeen war ma ko mu ñëw gars yi départ comme kilifa bu wootee ni ñuy jóge di wër ba gis Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko ñëwal nga muy Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu keroog bi mu ñëwee toog Cheikh Tidiane dani ko jéggee naa Seydi Abdul Qadir Jeylaani ñeent fukki martaba ak beneen bis de Cheikh Tidiane ne ko Cheikh Mouhamadul Ghali seedeel ni bis ni ki tey maa toog man Cheikh Tidiane ci xatmul wilaaya gëmal ni yow Cheikh Mouhamadul Ghali bis ni ki tey amul benn nitu yàlla boo xam ne dana yegg ci martaba foo xam ne dana ma jéggi man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane loo rëy martaba loo rëy cër sama suuf lay nekk ma di la tëpp comme ni ko sëñ Abbas waxe min bahrihil madadun muubi li jumlatihim li nafsi suuri min qaafin ila qaaf loo rëy martaba moo xam nga bokk ci lawtaat yi wala nga bokk ci nujabaaw yi wala nga bokk ci laxwaat yi wala nga bokk ci mafaatixul kunuus yi loo rëy martaba man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane maa lay tëpp ci leeru yàlla te waxal na ko boppam ci làmmiñu Seydi Ibrahima Rayaahi boo demee ci téere bu ñëw Itrul Nawaahi fii tarjumati Seydi Ibrahima Rayaahi sëtam moo ko bind Omar ar-Rayaahi moo ko bind dafa wax ni Seydi Ibrahima Rayaahi mooy wax ci làmmiñu Cheikh Tidiane mu ne fa maa aarifun illa bi baabiya waaqifun wa min faydati amsa wadiyan bi lamhati mu ne amul benn aarif boo xam ne am nga cër ci yàlla lu dul ñëw nga sama bunt man Cheikh Tidiane fëgg ma ubbil la nga tàllal say loxo ma nuyoo la ba sa topp fees nga dem jox say taalibe te yëgoon man Cheikh Tidiane maa lay tëpp moo tax Seydi Hadji Malick wax ne yow mi dem jàngi Saudiya wala nga dem Qarawiyin téere yu weex yi nax la wala nga topp bu mel ne Ibnu Taymiya wala Ibnu Hajar al Asqalaani wala ñu mel noonu bañ ngàññi Cheikh kaay ma xamal la wa anta in lam tatruku al-izaa li awliyaa illahi wa darraa kunta kaman xaaraba rabbana al-kariim iyyaaka uqubat al-hamiim mu ne gis nga yow boo bàyyiwul di ŋàññi Cheikh ci sa làmmiñ wala di ŋàññi Cheikh ci sa téere di bind di ŋàññi Cheikh Tidiane di nga mel ne koo xam da nga déclaré yàlla guerre ndax ku bañ Cheikh Tidiane yonent yàlla Muhammad nga bañ te ku bañ yonent yàlla Muhammad borom bi subhanahu wa taala nga bañ magu tariqa bi rek boo dëkkee ñoom di leen contre da ngay xëy dootoo am benn cër ci yàlla te Cheikh wax na ko ci Jawaahirul Maani yonent bi moo ko wax ne ko képp koo xam ne contre na la yow Cheikh lu mu am cër ci yàlla dañ koy récc ba mu set wicc mel ne si yow bu feesoon dell ak ndox ñu koy dëpp ko lépp du jeex ñoo xam ne dañ daan contre Cheikh Seydi Ahmed Tidiane wala ñuy contre Cheikh Hadji Omar Fouti benn cër amatuñ ko ci yàlla Cheikh Omar rek ëpp naa waxtaane sànq maa ngi liir ci al-Jawaahir wa Durar fii siirati Cheikh Hadji Omar Cerno Muntaqa Ahmadu Muntaqa Cheikh Omar Fouti moo ko bind di wéyjur Cerno Madani page 542 ba page 544
mu ngi nettali góor gu ñoo Cerno Yoro Koy Tolfe nekkoon taalibe Seex Xaaji Umarul Fuuti dafa xëy waa marché lay jàpp ko dëkk bu ñoo Hamdallah ca Mali tëj ko ci prison bi mu def tawassul ci Seex Xaaji Umarul Fuuti mooy xasida boobu yaa saaxibal waqt yaa mansuur yaa wazaru yaa seyxana yaa waliyallah yaa Umar di wax xasida boobu di ko jàng ba yàgg Seex Umarul Fuuti yu moo ñëw daal ne kàcce prison génne ko moom jabaram ak doomam mu tombeeg bisu àjjuma tombeeg bisu tabaski mu romb gaa yi fi ñuy jullee dem te gaa yi teguñu ko bët gaa yi pare ci julli gi dem ci prison bi fekk mu wéet kenn ko ñu bor seeni fas ngir dabi ko waaye li ci yéeme mooy bi ñu départ dëkk ba njëkk a dal dañ nga leen kii ngeen di wax di wër Cerno Yoro Koy Tolfe jaar na ci suba ñu di ko wër ba jant bi sox dëkk bu ñu yegg ñu ne leen jaar na ci suba ñu xëy samedi bi di ko war ñu ne leen jaar na démb ci suba ba samedi bi jeex ñu xëyaat dimanche di ko wër ñu ne leen jaar na keroog àjjuma ci suba ñu xëy altine di ko wër ñu ne leen jaar na keroog àjjuma ci suba ñu xëy talaata di ko wër ñu ne leen xëy na keroog àjjuma ba jàpp fu ñu dem rek ñu ne leen jaar na keroog àjjuma ci suba loolu du kéemaan te kii taalibe Seex Xaaji Umarul Fuuti bi la te Seex Umar doy na sëkk ci Sénégal Cheikh Tidiane sa ëpp Seex Umar keroog Seydi Ali Harazim mi ma lay wax di xalifa Seex Tidiane keroog ba mu dajeeg sëriñam di Cheikh Tidiane moom xamul Cheikh géntoon na génn mais daf ko fàtte waaye Cheikh Umar keroog ba mu dajeeg Cheikh Mouhamadul Ghali jaar ci suuf turam ne ko Omar bun Saïd moom itam ba mu gëstu ne ko Cheikh Mouhamadul Ghali Sayyidi ci saas ndax Cheikh Mouhamadul Ghali dafa toog bi Cheikh Tidiane di waxtaan daan ne sama tariqa bi dana yaatu ba imaamul mahdi yu mi ngi di diggi bu jëntalu jamono dana bokk ci sama ñooñu tariqa bi Cheikh Mouhamadul Ghali di ñaan yàlla ngir imaamul mahdi yu moomu mu jële wérd ci Cheikh Mouhamadul Ghali moom la Seydi Ahmad Sukayri di wax ci Nafratul Niqab ne amarahu Cheikh bi an yartaxila ila al-Hijaz li yanaala al-amala wa qaala lahu sataltaqi bil mahdi wa huwa indi Umaru fi rusdi Seydi Ahmad Sukayri nee na Seydi Ahmad Tidiane ne Cheikh Mouhamadul Ghali comme da ngaa bëgg a daje imaamul mahdi yu kon maa ngi lay dégg nga départ jóge fii ci Maghrib di Maroc nga dem dëkk Abdul Hijaz mooy Makka wala Madinatu Munawwara incha allah di nga daje imaamul mahdi yu Seydi Ahmad Sukayri nee na moom li mu gëm mooy imaamul mahdi yu tariqa bi mooy Seex Alxaaji Umarul Fuuti keroog ba muy dem sëriñam Abdul Karim Diallo la waroon àndal aji ak jinne ji nekk sama ruusin bi ñu déparé fii di ko déparé ba ci Casamance mu jot lettre bu ko yëgal ni sëriñam di Seydi Abdul Karim Diallo dafa feebar mënatu dem Makka waaye nag nee na nga dem boo demee di nga ko daje xalifa Cheikh Tidiane boo demee nga jaayante moom di Cheikh Mouhamadul Ghali Abou Talib keroog bi mu ñëwee daa defar ci moom tajdiid am ci moom ijaazatul itlaq ijaaza boobu moo tasaaroo tey ci réew mi Seydi Hadji Malick ijaaza boobu la amee alfaahima yoro Seydi Hadji Malick Alaaji Ahmad Baro lijaaza boobu la amee ndax ku ñuy wax Aliou Ndongo moo ko jëlee ci Cheikh Omar Aliou Ndongo moomu Abdoulaye Samb ko jëlee ci moom Abdoulaye Samb ki ko jëlee ci moom mooy Cheikh Birane Cissé kooku moom may Alaaji Ahmad Baro bu dee Mamadou Ndiéguène moom Cheikh Omar Fouti moo ko may direct moo ko lijaasal itlaq jox ko ismullahi al-azam jox ko secret salatul fatiha bu dee Alaaji Ahmad Ndiéguène sama turandoo moom Murtada Cheikh Omar Murtada mooy caatu Cheikh Omar Fouti moo fi jaar di dem Makka Alaaji Ahmad Baro jox ko fas ak yam ko booleel mu may Maam Alaaji wér keroon la ko tari keroon la ko lijaasal ci tariqa Maam Alaaji nee na keroog bi ma liggéeyee sama salatul fatiha tëdd mbooleem góor yàlla bu ma naan dégg te musuma koo gis keroog ci guddi gi ñoom ñëpp a ñëw ziyaar si ma xamal ma ni te bis ni que tey bokk nga ci pays kon tariqa bi di tariqa si Seydi Ahmad Tidiane du caaxaan tariqa bu Cheikh Omar bokk tariqa bu Seydi Hadji Malick bokk képp ku fa bokk war ngaa sant yàlla Seydi Hadji Malick nag di lim yi nga xam ni mooy tax nit xemmem tariqa bi te mooy gaanam yi nga xam ni
moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne am na ci fukk ak ñeent yoo xam ni ñëpp ñoo ko bokk moo xam ku jël wér mbaa ku jël wér yaa ngi ci biir waaw waaw ak noo ajoo ci Cheikh moo xam da ngaa sopp Cheikh wala ñu di ko waxtaane nga bëgg ci waaye daal bañoo Cheikh Tidiane bañoo tariqa nee na fukk ak ñeent yi may waajal yow yaa ngi ci biir Seydi Hadji Malick wax na ula damaanul Mustafa al Adnani li xisbihi al mawta ala al imani mu ne bi si jiitu ci garanti mooy képp ku bokk ci tariqa bi moo xam jël nga wérd wala jëloo wérd mbaa nga am cofeel ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu Seydi Hadji Malick nee na Alhaaji Ali Harazim moo jëlee ci Cheikh Tidiane mu ne yonent bi nee na yow loo foo mën a jaar ci liimaan ngay dee waaw loolu mooy garanti bi gën a wóor nag loolu moo tax nag ñëpp di songu tariqa bi jàng naa ci Gaayatul Amaani sëriñ bu ñuy wax Cheikh Banam ibnu Abdal Alxardani waa Mauritanie la nekkoon taalibe Cheikh Muxtaar Kunti ba nekkoon fa muqaddam nekkoon fa ponkal mu xëy Cheikh Mouhamadul Aziz As-Sinqiti woote jot la mu jot ci tariqa bi jëlee ko ci Cheikh Tidiane moom sax daf daan nëbbatu ndax Cheikh dañ ko boo demee da nga nëbbatu waaye benn borom kas moo fa jaar ne ko mbóot mi nga jëlee Fass daa bëgg nga jot ma mu jox ko tariqa bi keroog la tariqa bi tasaaroo biir Mauritanie ba léegi Cheikh Abdal ibnu Abdal Alxardani moom Cheikh Banam ibnu Abdal Alxardani moom daf daan gis yonent yàlla Muhammad di gis Cheikh Muxtaar Kunti ba benn jotaay nag mu gis yonent yàlla Muhammad toog Seydi Ahmed Tidiane toog Cheikh Muxtaar Kunti toog nee na Cheikh Muxtaar Kunti mu ngi koy dóor tànk bi ak loxo bi naan ko lan moo tax nga bàyyi sama tariqa di dem ci tariqa Cheikh Tidiane nee na Cheikh Tidiane nga sëkk rek ngir am kersa ci digganteem ak yonent yàlla Muhammad ba yàgg yonent bi tontul ko ne ko waa kër Cheikh Tidiane ñi lay wax ulaa'ika allazina hada Allah fa bi hudaahu muqtadi waa kër Cheikh Tidiane ñoo tegu ci njub gi gën a wóor te képp ko ànd ñoom di nga tegu ci njub ba biir aljanna Cheikh Banam nee na ci saasi Cheikh Muxtaar Kunti noppi waxatu benn te Cheikh Muxtaar Kunti junjoon na ñoom Cheikh Tidiane ne woon na maa su fukk ak ñaar te mooy sama siège bi may dund si la xatmul wilaaya di feeñ te ba ñu vérifié diggante boobu ku ci woote xatmul wilaaya amul ku dul Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu Seydi Hadji Malick la wax nag ne képp koo xam ne sopp nga Cheikh Tidiane wala nga jël tariqa bi ne la wóor ni yow ci liimaan ngay dee bi ko ñaareel mooy takfiiru rabbi sakaraatil mawti anhum min al maw'udi duna al fawti mu ne takfiiru dana woyofal rabbi sama borom sakaraatil mawti sukuraatu dee anhum ci taalibe Cheikh yi anhum ci ñi nga xam ne ñoo sopp Cheikh Seydi Ahmed Tidiane te jëluñu tariqa bi mu ne min al maw'udi lii ma la wax bokk na ci dig yi yonent bi dig Cheikh dunal faw te duna ci mukk faaw loolu bi ci des mooy wala yarawna fil quburi ghayra ma yasurruhum subhana xaaliqi sama ku bëgg Cheikh Tidiane wala nga jël tariqa bi wala nga bokk ci ñooñu tariqa bi buñ la dugalee bàmmeel Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo lay teeru ak maam rasulillahi doo gis dara lu lay jaaxal te loolu sax boo génnee àdduna la waaye am na ñoo xam ne dañ leen di wan seen bërëb balaa ñoo génn àdduna góor gii di bàyyi Xaaji Samba Seet avant muy génn àdduna dajale na njabootam wax ak ñoom te magu Tijaan la dem nekk Mbuur am fa lu nekk sëriñ ñoo laa jox même jigéen ne ko bàyyil fa nga nekk ñibbi sil teg ko ci jumaa ji mu topp ci gannaaw mag ñi ba doon li mu doon dañuy gis seen bërëb bi ñoom taalibe Cheikh maa laa jox même jigéen bi mu demee ba fanam yu mujj dimanche la woote dimanche loolu dañ ko yóbbu ci xabru bi mu ziar baayam te boobu gën naa génn ndax boobu mag la 107 ans mu ne dañ ko yóbbu mu ziari baayam bi mu demee ziar baayam dugal loxoom ci biir la ñu wax lambatu ba yeggal ñu delloo ci ko ci baar bi mu waxam dëkk bi mu duggee ci biir dajale njabootam ne leen sama baay laa jaxat baro dégg bi mu tollee fii ma toll woote war na waaye moom bi mu dajalee njaboot gi waxtaan ak ñoom dundal na ko juróom benn weer man nag li ma dese bëreetul
waaye na ngeen am Serigne Mouniru mooy seen saa su wax la muy wax fa may dem ragaluma ko fa may dem ragaluma ko way juri kii di Serigne Moustapha ci fanam yu mujj wax na ko fa ma jëm ragaluma ko sama baay Alaaji Ahmed Ndiéguène téye na sama loxo fu góor yàlla nekk mu yóle na ma dañ daan gis seen bërëb ñoom nitu yàlla yi loolu nag benn tariqa du ko may lu dul tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo tax góor gi wax ne wala yaroona fi quburi gayra ma yasurruhum subhana xaaliqi sama taalibe Cheikh bu duggee ci biir bàmmeelam lu koy bégal rek lay gis du gis mukk lu koy alal tibo yi la ñuy branché bu bëggee meew ñëw bu bëggee lem ñëw bu bëggee leneen ñëw loolu kenn amu ko ku dul waa kër Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bi wa shukri wa rida والشكر والغنى على مذكور رب البرايا المغفرة على مذكور أصحاب الولاية نعابكم يوما نبي تحيرا وشفت رجال لا هكذا وليكن لله تشمرا li ngay junj dafa bokk ci li Ibn al-Arabi al-Hatami waxoon ci mu jëkkalu jamono ci téere bu ñuy wax Anqaa'ul Maghrib ndax anqa benn picc la woon boo xam ne daf daan kër doomu aadama dafa moom kenn dootu ko gis yonent yàlla Moussa ci jamono anqa def loolu yonent yàlla Moussa ñaan na yàlla maa ngi ñaan anqa yàlla jeex ci àdduna bi jeex gi mu jeex na ba ngeen mënatu koo teg bët ci jafe Ibn al-Arabi al-Hatami téere boobu mbóot yam fa def ak xam-xam yam fa def nee na du ko gis fenn moo tax mu tuddee ko Anqaa'ul Maghrib xaw ma fan mais li ko dalee Andalus ba Sénégal li dootu ñu gis téere bu mel ne Anqaa'ul Maghrib foofu la waxee ni sama mujjantalu dund gis naa si xatmul wilaaya te mu ngi feeñ Faas beneen bi des mooy arab pire lay doon askanam day tàmbalee ci moom ba si yam yàlla Muhammad diggante Cheikh Tidiane ak Yonent bi 24 maam ñoo ci doon beneen bi des tamit mu ne tariqaam boobu dañ leen di nattoo ay ennemi dañuy am ay noon tariqa bi gën a bëri noon tey ci àdduna ci aalam islamiya mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ay pion la ñuy sax képp ku ñu xam ni bokkal nga ci tariqa bi jaral na leen ñu topp la 20 ans 20 ans 20 ans mën nga ko topp kii sëriñam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz chaque jour bu toogee ci jotaay dana yéen nit ñi waa liñ ci bàyyi ñu ngi tasaaroo ci réew mi ngir jéem a yàqal kilifa yi waaye suñu borom moo leen sax kenn mënu leen a yàqal ñu ngi dalal Serigne bi di Serigne As Mouhamadou Moustapha Ndiéguène barakallahu di Serigne Sëñ Babacar